bismillaahi rahmaani rahiim yéen suñu mbokk internet Arkonté TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar jox ko ci nekk wàccuwaayam di nuyu xalif généraux yi di nuyu kilifa aada yi ñëpp bàyyi kenn ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan réew mi yàlla fi yàlla def jàmm. tey nag seen émission pencum jigéen dañ leen indil benn thème ñu naan ko melokaanu jigéen. melokaanu jigéen ci lan melokaanu jigéen ci société bi ndax société bi jaxasoo na ku nekk xamoo foo war a teg sa tànk lan mooy rôlu jigéen ci société bi melokaanu ci société bi lan la war a doon ñu def ci ay waxtaan def ci ay recherche waxtaan ci jigéenu démb ak jigéenu tey seen melokaan lan la ak jigéenu démb lan mooy melokaanam. ñu am suñu invité muy yaa Seyda Absa Fall moom lañu demoon seeti ñu laaj ko lan mooy melokaanu jigéenu démb ci société bi. wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu ñi nga xam ne macha allah ñooy faral di topp waxtaan yi nga xam mooy am ci émission bi nga xam ne mooy pencu jigéen ñi. pencu jigéen ñi nag comme ni ñu koy baaxoo ñu ci macha allah kontaan bañ suñu sœur dalale nga xam ne mooy soxna Nafisatu Senghor mu nekk nag loo xam ne dañ cee kontaan ndax ñun ci kër gi lañ bokk ku ñu xam ne waa Ndiassane lañu di leen encouragé ci liggéey bi nga xam ne macha allah yéen a koy def mu rafet loolu yàlla na law siiw macha allah bég naa ci loolu. mu mel ni soxna na fi yaa ngi may laaj taxawaayu jigéen wala rôle jigéen ci li nga xam ne mooy société bi. waaw mu nekk loo xam ne lu am solo la parce que boo xoolee àdduna bi ni muy doxee nii soxna Ndeye Fatou di nga xam ne jigéen ku yàgg am cër la ci lu passé ak li nga xam ne moo nekk ci jamono yi nga xam moom la ñuy dund boo xoolee ci jamono yi nga xam moo passé mën naa jël ay tuuti misaal yoo xam ne jaaroon na fi ci diggante l'islam bi mu ñëwee wala sax laata l'islam ni ñu jàppee woon jigéen nga xam ne jigéen amul woon solo trop ci ñoom ñenn ñi jàpp nañ jigéen moom poson la xeetu poson bi gën a bon ci poson yi la ñenn ñi jàpp jigéen du nit xayawaan la amul maanaam rabu àll la te li ci gën a doy waar mooy ay woromi xam-xam ñu ñuy jàpp ne ay borom xam-xam lañu ñooy toog di ci def ay séminaire di waxtaan lu yàgg tëju di xalaat ndax jigéen nit la wala du nit ñu naa d'accord na jigéen kat nit la waaye amul xel waaw amul xel loolu mu nekk loolu doy waar ñenn ñi moom daan gas sax di suul jàpp ne jigéen moom yow en tant que góor soo amee doom bu jigéen loolu gàcce la ci yow nga gis ne boo duggee ci alxuraan da ngay gis ñu bari ay question yoo xam ne yàlla mi ngi koy wax naan bu yowmal xiyaama dinañ wax xale yu jigéen yooyu nga xam ñoom lañ doon suul yan bàkkaar la ñu def ba ñu suul nga gis ñu bari tam buñ daan ñaan doom ci nitu yàlla yi dañ daan wax yàlla may ñu doom yu góor waaye yàlla jàngale na ci lu bari ay yonent yoo xam dañ doon ñaan doom bu góor yàlla may leen doom bu jigéen Sayyidatuna Maryam benn la ci papam da daan ñaan am doom bu góor yàlla may ko doom bu jigéen ba pare doom bu jigéen boobu yonent génn ci kon jigéen war naa xam boppam jigéen war na xam darajaam te mu koy laaj nag waaye nan la koy laajee daf koy laaj bu méngoo ak li nga xam ne mooy diineem su ma la jàngatelee taxawaayu jigéen laata l'islam di ñëw ma wan la ni la ci lëndëm la ñu nekkoon ak ay tooñ kenn considéré wu leen woon l'islam ñëw delloo leen seen cër yonent bi mu ne góor lu mu war a am jigéen loolu war a am alxuraan leeral ko mu ne jigéen góor bu waree liggéey jigéen tam war na liggéey mais dafa am ay charte yu ñu koy tegal góor bu waree jàng jigéen war na jàng góor bu waree participer ci réew mi jigéen tam war na mën a participer ci réew mi maanaam bépp place boo xam ne rek góor war na faa taxaw pour liggéeyal réewam jigéen su meloo comme melokaan bi nga xam ne moom la ko l'islam sant mën na faa taxaw pour mën a liggéey li nga xam ne mooy réewam. ndaxte dara gënu rëy ku mel ne sunu yaay Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha nga xam ne moo njëkk a def politique moom moo njëkk a def politique ci wetu yonent bi parce que yonent bi mu ñëwee di politique l'islam yéefar itam di politique leneen mais jigéen moo taxaw jël alalam financé jël dooleem financé jël léppam taxaw ci kanamam nga xam ne moo nekkoon premier ministre moo nekkoon léppam nekkoon conseiller nga xam ne lépp la ko matoon ba loolu nga xam ne mooy politique boobu yonent bi doon def sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi ci njëkk a participer seen alal def ci seen doole def ci seen lépp bi ñu soxlaa xalaatam
xalaat boo xam ni maanaam fi ñuy wax fatxu Makka nga xam ni yonent bi dafa waxoon ni dañuy dugg Makka mujj ñu dugg ndax ndigal bu ñëw bi affaire yi jaxasoowee yonent bi joxe ndigal ñu nekkoon ci parti bi ñëpp moom dañoo tegg ndigal li fas yéene wuñ ko def mais jigéen moo ñëw digal yonent bi ni ko waxal defal soo defee rek gars yi dinañ la topp bi mu ko defee ñu gis ni loolu la ca naroon a am ci ay yàqu-yàqu yàlla dindi na ko jaarale ko ci ki nga xam ne mooy jigéen kon moo tax man la jigéen yàgg naa am taxawaay yu rëy ci réew mi boo xoolee suñu maam Jaaratulaahi Buso 33 ans mu liggéey ci liggéey bu rëy bi mu liggéey maam faa wadd welee noonu maam Absa Boy Njaasaan sama turandoo nga gis ni moom it liggéey na liggéey bu rëy ndax koo xam ne balaa yow yaay njëkk a yeewu ci daara ji yaay njëkk a yeewu mais yaay mujjee tëdd ñu nettali ñu ay mbir yu yéeme ci moom dañ daan wax ba naan cereem sax ku ko lekk doo dugg safara cereem ndax sell goo xam ni maam Absa Boy selloon na ko waaye nekkoon koo xam ne nitu alquran la woon nekkoon koo xam ne ku yëgoon ay responsabilité woon mais boo dégg ñu ne yaay borom Njaasaan kay jeexal na wax kon ñooñu nekku ñu ne ay jigéen yoo xam ne ay jigéen yu yaafus la ñu woon nekku ñu woon ay jigéen yoo xam ne yëguñu woon seen responsabilité la ñu woon mais ay jigéen la ñu woon yoo xam ne jigéen yu man góor ndax li tax ñu man góor mooy dañoo fexe ba indi fi ay doom yoo xam ne dañoo xettali waxuma la Sénégal mais adduna kon jigéen ñooñu macha allah war nañ leen di bàyyiwaat xel ñun sax jarul sax ñu génn réew mi suñu réew mi rek dañ fiy xool ay femmes yoo xam ne ay femmes yu brave lañu ay femmes yoo xam ne liggéey nañu ci côté yëpp boo leen xoolee seen wàllu néegu sëy da ngay gis ni macha allah ay jàmbaar lañ ci wàllu politique bii ngay gis boo ci xoolee sax même politiciens yi ngay gis jigéen ñi la ñu gën a bëgg ndax jigéen dafa mën a andi ndam jigéen bëggul gàcc boo gisee politiciens yi léegi ñu ci bëree bëri jigéen ñi la ñuy jël ñooy nekk seen wet ndax jigéen lu mu dugg rek daf ciy dugg ba mu jeex moom du duggantu am du tricher donc loolu nga gis ni seen jàmbaarte la boo xoolee assemblée nationale yi fay xew en général yu bëri jigéen ñi gis ñoo koy jiite ñooy dem sax di attaqué góor ñi di leen song ak di leen dóor ak yu mel noonu kon loolu moo ciy feeñaat nga gis yeneen exemple tam yoo mën a joxe ci ay femmes yoo xam ne ñu ngi Sénégal ñu baaxoon ñoo xam ne ci wati ay journalistes la ñu woon ñii ay ministre la ñu woon wala ñii ay maanaam ay kii la ñu woon ay député la ñu ñii ay maire la ñu ba ci ay chef de quartier yoo xam ne ay jigéen la ñu di régler ay problème kon jigéen yàgg naa am taxawaay bu rëy ci société dama xamoon ndax ñun suñu jigéen ñun suñu génération xam nañu dëgg li tax yàlla indi ñu ak suñu maam yooyu fi ñu jëlee woon naqar googu nga xam moom la jigéen doon dund ba indi ñu tey ci liberté bi nga xam ne macha allah moom la ñu am dama xamoon ndax jigéen mi ngi yëg loolu wala yëgu ko. macha allah leer na question bi leer na ñu ñëwaat ci suñu ñaareelu laaj rek maanaam jigéenu démb melokaanam ak jigéenu tey seen melokaan lan mooy seen différence. ñu war a def mooy roy leen jàng seen dund te fas yéene leen a roy bañ di barkeelu ci ñoom ñun nag dama koy wax fu ma toll dama ne ñun Sénégal dañoo am cat yi ñu am ci suñu maam yi mooy dañ leen di barkeeloo rek ak di daanoo leer ci ñoom waaye dañ leen a war a roy bu dee jigéen nga jël maam Absa Boy nga neen jigéen la woon joo xam ne kii kat ku fonkoon borom këram la waaye ku mënoon a defar nit la defarul benn nit ay nit la defar waaw ay nit la defar nga ni dinaa ko roy ci moom bañ a foqale jigéen ñun tey li ñu gën a yàqal tey mooy foqale waaw ndax suñu maam yi daan nañu liggéey daan nañu bay bu ñu fàtte ñoom dañ daan bay te it lañ daan génne tey moom la femme yi di génne ci commerce dañ daan bay di am seen xaalis di ci jënd seeni lal di ci jënd seen takkaay di ci jënd lu ñu bëgg a jënd kon dañoo mës di liggéey waaye dañoo mës a fonk nag seen borom kër yi fonk seen njaboot léegi nag ñun amatuñu maanaam jëlatuñu ci ñoom amatuñu maanaam ay référence yoo xam ne dañ leen di am nañ ko sax mais jëluñu ko am nañ ko du ma wax amuñu ko am nañ ko mais jëluñu ko ñun tey suñu bët dañ koo jël teg ko ci ñeneen teg ko ci yeneen i jigéen teg ko ci yeneen femme ay Rihanna fii ay femmes yoo xam ne macha allah wax dëgg yàlla duñu ay exemple
du ñooy exemple ñun waruñoo jël ñooñu parce que buñ ko amuloon waaw mais am nañu ñoo xam ne tey buñ leen jëlee day baax te gis nga soxna na fi jigéen kese moo mën a taxaw ni maanaam ñun rek ñoo mën a dogu ni tey réew mi mën nañ koo jëlee fii yóbbu ko fale maanaam bu amee benn jigéen bu baax ci quartier bi mën naa defar quartier bi mais su amee benn jigéen bu dëng ci quartier bi mën naa yàq quartier bi parce que yàlla moo ñu ko defal yàlla moo ne inna kaydakunna azim seeni pexe dafa rëy gis nga boo gisee adduna bi tey góor yi fi taxaw yëpp nekk ay ponkal en général boo xoolee am nay femmes yu nekk seen gannaaw ñooy def ñooy dindi ñooy conseil ñooy financé lu ci ëpp nag kon nga xam ne ñun waruñoo yaafus waruñoo jël suñu bët teg ko feneen waruñu jël intérêt tam jiital ko ak suñu honneur waa ji dafa ni fal taalami wa tashaqafi wa tanawari fal xaqu yaa uxtaahu an taalami waaw mu ne na nga nekk koo xam ni ku xam nga yow jigéen na nga jàng ba kenn du la nax ndax ku jàngul ñu nax la waaye soo xamee ba pare na nga nekk koo xam ne ku yeewu nga na nga nekk koo xam ne ku fegu nga na nga nekk koo xam ne ku comprendre àdduna ngay doon su dul rek dañ lay jëriñoo dañ lay nax mooy jigéen ñi nga xam ne saan duñu jéem a amal seen bopp dara su ko defee dañuy toog di yaakaar ci ay góor mooy gis jigéen ñi léegi mbaraan gi foo tourné ah non il faut ma am ñetti far il faut ma am ñeenti far il faut ma am juróomi far ku ci nekk jox ma téléphone boo xam ne moo ma ko jox moo tur ma ko ci bindal ndax su ma ko deful du ma ci génn ñii di concours am oto yu rafet léegi xale yi ku ci judd bëgg ngaa dawal oto boo xam ni 25 millions lay jar portable yi gis nga li muy defloo jigéen ñi yaa ngi gis benn vidéo boo xam mi ngi ñu ngi koy partagé ci internet da ngay sax rus jigéen joo xam ne liñ koy def métti na trop ci bépp jigéen boo xam ne jigéen nga am nga lu la naqare parce que yëg nga ne dañ laa doya dal ndax portable kon yaakaar naa jigéen moo ëpp loolu di gis jigéen ñoo xam ñi ngi jaay seen bopp ndax yére jigéen ñoo xam ñi ngi jaay seen bopp même chandise boo leen ko joxee ñu jox leen seen bopp ndax jigéen ji xam na boppam jigéen a gën a rëy loolu jigéen li ko yàlla defal moo ëpp loolu li yàlla def ci jigéen def ko ci benn def ko fenn ndax walu yi ci jigéen ñi la ñuy génne docteur yi mag yi ci jigéen la ñuy génne sëriñ su mag si jëriñ wayu yeeg bandi itam ci jigéen la ñuy génne kon defe naa jigéen li ko war mooy mu xam boppam jàng jigéen ñi fi jaaroon suñu réew nag laa wax yan tànk la ñu taxawee woon damay jël ko mel ne ma Fawade Wele ci jigéen joo xam dafa am personnalité ànd ak ay moromam di dox jekki-jekki ñu ku nekk yaa ngi sol yëre yu rafet ñu jub ndox rek ñi jigéen ñi aj seen yëre moom mu bàyyi yëre muy buubu ci ndox mi ñu laaj ko lu tax yow sa yëre yi ajoo ko mu ne mais man sama lupp yi moo gën a cher yëre waaw ñun ci ñooñu la ñu war a xool ñun nag tey waxuma la aj suñuy yëre waaye dañuy jaay suñu bopp ndax portable dañuy jaay suñu bopp ndax kër dañuy jaay suñu bopp ndax ay appartement yaakaar naa ne jigéen war na am fulla am personnalité même bu nekkee waa ji ngay sëyal sax ab maçon la mais mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla dina xam yow yaay kan mais ki nga xam daf la luyeel appartement di la fayal 500000 wala mu lay fayal 800000 francs di la jëfandikoo yow xam nga sa bopp yow jigéen yaa ko ëpp kon nañu bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax a baax xam ñun ñooy àdduna ñun jigéen ñun lépp ci ñun la ko yàlla def ñun ñooy magasin yàlla wax naa la ñetti étape yi gënoon a graaw ci l'islam nga xam ne su yàqoon l'islam dafa yàqu jigéen a fa taxaw kon yàlla dafa doon joxoñ ñi ñu jigéen ñi am nañu importance ba tudd ko ci alquran ni innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والخافضين فروجهم والخافضات lu mu ca teg ni ñooñu nga xam ni ñii ma lim yëpp bu waxee góor rek wax jigéen bu waxee góor rek wax jigéen yàlla wax ci alquran mu ne ñi day su nekkee topp nga yii nga xam ni tudd naa ko yaa ngi koy def aadallahu lahum maghfiratan wa ajran azima kon ñun yàlla daf ñu beral ndax fu mu tuddee ponkali góor yi rek tudd na fa ponkali jigéen mu des ndax jigéen moom xam na boppam est-ce que jigéen sax delloowul boppam fa ka lislaam fekkoon ñu koy jaay teg ko ci marché yi te nga gis jigéen joo xam dañ koy natt di ko wane ci télé pour fay ko ci xaalis pour lan yaa ëpp loolu. alhamdulilah leeral yi am na solo ñëwaat rek sunu ñetteelu laaj
maanaam jigéen ñi tey lan la seen melokaan ci politique bi lan la loo ñu ciy wax yaa Seyda ñu xooli ñëwaat. may wax rek jigéen toujours dañ koy utiliser rek am na jigéen bu am xel mais am na jigéen boo xam ne amul xel am na ko xam bu ñu ko joxee xartoom mu dagg ko grand boobam def tagalam ñu jox ko 2000 francs pour moom jox nañ ko lépp du léegi nag defe naa nag soxna na fi léegi jigéen ñi nag yeewu nañ ci loolu léegi macha allah léegi jigéen ñi yeewu nañ ci at yi ñu génn danga daan gis jigéen joo xam day xëy tëj këram suba ba guddi du jaar këram ma nga topp benn politicien boo xam ne ci car rapide la koy dugal fu ne muy tàcc bàyyi jëkkëram tàccuwul njabootam tegalul jëkkëram añ sangul doomam talu leen 2000 francs ak carton wala t-shirt ak benn chandise benn boisson nga dugg ci oto ñu dugal fu ne nga dem fa xoolal balaa mu ñibbisi day fekk tas na bëri na ay sëy yoo xam ci lañ tase parce que da ngay dem ba yow léegi nag femmes yi fi nekk sax politique gis bu njëkk ba suñu taaw ñoom yaay temps yooyu la jigéen ñi mënoon politique te duñ leen jox dara mais jigéen comme li ma wax sànq moom mooy dafa bëgg ndam day bëgg lu muy dugg saf ci sap donc da nga daan gis ñoo xam dañ leen ci daan dóor ñoo seen jëg ñenn ñi seen jëkkër yi fase leen te duñ ci am dara mosoo gis boobu sax jigéen boo xam day politique ba mu yàgg mu nekk ci dara déedéet comme ñu léegi ñi mais nañ leen jox rek grand bu ñu sol maa ngi fàttaliku ndeysaan benn anecdote bu saf xorom sama ñoom yaay moment bi ñuy nekk ci affaire yeeg yooyu ñu soloon temps yi Abdou Diouf mu doon kii ak Ablaye Wade xam nga temps yi dafa tàngoon léegi nag ñu solee ne grand bu yoo xam ne Abdou Diouf maire xam nga maire dañu bëggoon Abdou Diouf léegi nag ñu romb ay xale yu góor ñu ko mais maire grand boobu bi bët yi di ñu xool ci grand boobu bëggatuñu mu xool ñu waaw mu leen doom nu may def ñu ne ko yaa xam de nee na may lem kii bët yi ba mu yàgg ma ni man nu may def ñu ne ko maire dañ ni bët yi man da ngeen bëgg ma simee ko xanaa nga gis ni moment boobu fitna bu rëy a rëy mais ñoom nañ leen jox grand boobu rek ñu sol waaw léegi nag affaire bi gën na yaatu léegi jigéen ñi léegi ñi ngi gën a évoluer et puis di gën a xam nag fi ñu teg seen tànk di gën a xam nit ñi àndal ndax ku ñu àndal tam liñ naan ni mag du fecc ci yàlla naa dee ku ñu àndal am na lu ñuy séntu ci yow loolu am avancement bu rëy la gis naa ni jigéen mën a def politique amul problème mën a def politique mais mu xool ñi muy àndal ak ni mu koy defee bañ cee lor borom kër bañ cee ñàkk fayda te lu muy defet mu xam lan moo tax mu koy def ak lan la ci bëgg lu am solo la. daanaa def yeneen i émission mais lii daf maa neex lool ndax li tax mu neex ma dama ko yàkkamti woon a gis nag ndax ñun Ndiassane suñu lépp Ndiassane la suñu papa Ndiassane la moom Ndiassane la ñu wan ñun doomam ñëpp waa Ndiassane la leen tuddee lu mu am waa Ndiassane la ndax wax nañu yu bari yoo xam ne macha allah teg nañ ci suñu bët doy na rek mu tëdd ci suufu Ndiassane suñu lépp Ndiassane la kon maa ngi leen di ñaanal lii yàlla na màgg waaw yàlla na màgg da ngeen am seen télévision boo xam ni adduna bi yëpp dañ koy gis am seen rajo yu mag comme ñëpp macha allah affaire bi màgg gëm-gëm la rek yàlla moom ku gëm dogu mu jox la kon li ngeen def nii loo am solo la yàlla leen yàlla jàppale di kontaan ci yéen bu baax a baax di ñaanal waa réew mi ñaan rek yàlla defal ñu jàmm ci élection yi nga xam ne moom la ñuy jëpp ñu xam ñun suñu réew rek la ñu am suñ ko sàmmee ñun ñu mucc mais buñ ko sàmmul it dañuy loru ndax gaal gi soo ci nekkee te ni gaal gi boo ci nekkee xaw ma nu ko mag ñi di waxee lijjanti woon nu gaal gi suuxee soo defee benn mbir ba gaal gi suux bu suuxoo yow it da ngay loru ndax yaa ngi ci biir gaal gi kon ñun suñu Sénégal la ñu am nañ ko sàmm wattu ko bañ a taal fitna ñi nga xam ne ñooy laaj ñu laaj ko comme ñi nga xam ñoo fi jaar ni ñu ko doon laajee ñi nga xam ne ñoo fi nekkit ñu taxawaay yooyu xam ne yëf yi am na ci yeneen loxo yi mu nekkoon te dafay jóge ci seeni loxo ñi nga xam ne ñooy laaj ñu xam ne ñoom it war nañoo def loo xam ne bés bu ñu toogee rek gàcce du am kon noonu rek laa amoon ci lu may dénkaane di ñaan yàlla na def ci suñu Sénégal jàmm di leen jaajëfal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulilah sunu mbokk internet yi yaakaar naa ni kontaan ngeen macha allah réponse yi leer na yaa Seyda li mu wax ci jigéen macha allah dafa riche jigéen valeur am riche na am na doole ci jigéenu démb ak jigéenu tey ñun génération bi nañu jéem a xam suñuy valeur jarul ñu jéggiwaat feneen te dem beneen réew suñu réew gii yaa Seyda wax na ko léegi am na ay valeurs yu riche ay femmes yu riche yu fi nekkoon suñuy maam suñuy yaay nañ leen jéem a roy ci ñoom te bañ a roy ñeneen di jéggiwaat nañ leen roy ci ñoom ci lépp
ci baax ci jubal ndax li adage bi wax rek koo gis góor gu mag boo gis am na jigéen bu mag ci wetam nañ leen góorgóorlu ndax ñu jigéen jàpp day dëgër kon nañ jàpp mu dëgër gën a dooleel suñu bopp ñun jigéen ñi ndax saa ñun neew ma réew mi du dem de waaye dina yéex a dem nañ leen góorgóorlu te di ñaaxal rek sama mbokku jigéen ñi ci élection yi ñu jëm yàlla defal ñu jàmm ak salaam ñu ànd ak suñu sago ànd ak suñu ngor te xam ni njaboot ki ñu lañu yaakaar góor ñi it ñu lañu yaakaar man la woon soxna Nafi Senghor fii ci seen chaîne Alconti TV ci pencu jigéen ñi di leen wax rek ñu ngi joxe dig daje beneen yoon di laaj rek ndax jigéen melokaanam ci société bi mooy melokaanam ci biir néegu sëyam wasalaam